cours bi dañuy wax ci am na lu code de la route di wax aquaplaning. Forme triangulaire bi pour tour bi nii muy rouge ñu tuddee ko panneau de danger moom day jël triangle donc bu jëlee triangle li ko wër day xonk bu xonkee moom la ñuy wax panneau de danger yi donc panneau de danger yi fépp foo ko gisee dafay nekk panneau boo xam ne daf may yëgal lan la may yëgal lim may yëgal mooy li nga xam ne moom mooy nekk ci biir panneau bi. boo dugg ci biir dëkk bu mag bi tere nañ la nga daw lu ëpp 40 km/h bu fekkee yaa ngi ci biir Sénégal bu fekkee yaa ngi bitim réew 50 km/h donc ñu ne nag aussi tere nañ ko fi klaxonné sauf nga gis benn danger boo xamante ne dafa teew sa kanam donc loolu moom mooy panneau bi nga xamante ne mooy panneau entrée agglomération bii. bi si topp ñu ne moom mooy panneau sortie agglomération bii nga xam ne dafa am barre bu rouge bi maa ngi génn ci dëkk bu mag. donc léegi dañuy ñëw ci signalisation horizontale. bu fekkee dafa taxaw ñu jàkkaarloo ak moom wala mu wan ñu kuuru tey bi dañuy wax ci panneau d'indication. arrêt ak stationnement maanaam taxaw ak garé. donc yooyu moom mooy xeetu panneau yi nga xam ne moom mooy xeetu panneau indication yi. voilà merci beaucoup. Sempre